Seex Abdu Xaadir sang bi laa bëgg a way man donga bi ndax xaaju kaw bu jëkk bee la am lu tuut lu dikkul fahulun mafahilu damay nam mu saaxel mi di way waaja ñépp xam te mooy mbër ma doon jàmbaar ka yor ndam ya moo digar ki lay jiite fii ak feete mooy ji li moo ma yéem Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke lay wax de déglu ko karoy Bàmba roy yónneen xamal duutu am moroom ne daa farlu woon ci jaamu yàlla ka jëf ndigal mosul wàcc yoon wee tax mu raw ñépp moonu tiim amoon diine xam sunna amoon ngor te dëddu woon amoon fulla njaxlaf lool te fonkoon julli juróom masul gëdde baa muy xas du jànnee te day yërëm lewet lool te am ak bañ ku lay roy de moom du juum Sëriñ Bàmba mooy baayam soxna Amina di gor li lee tax mu ak may ki lay gar mi bul ko miim da daan jokku ak mbokkit joxoon cër ña di magam yërëm lool ña doon ay ndaw ak ay teede ay rakkam xilaafaan gi yàggul lool te teewul mu jëf lu rëy da kay waare tey sellal lu doon yiw mu xëy ko am sanci dëkk kay liggéey da daan bay ak ay dundee di jël ndaw ñi def leen ay murit dëgg am fi koom yar ak tarbiya ak yeeteet ñemek dëgg yaatu it masul am si xejj ak seen mbokkam yaak ñeneen a yam xamoon naan ne dañ koo teg ci duniyaa gi ngir mu sax ci tàggat mi ndéef yi ñoom lu doon bon de xëy na dem da daan dimbalee way ñàkk yeeg ñépp ñoo ko jooy ku am soxla ñëw diis ko la ngay wudde danga ko am Sëriñ Bàmba doon baayam taxul woon mu doon ko beewu ne daa xam ne dun sax fii mu yóbbalul feenu jëm mu bokkoon ci gaa yi daan nuroog nit ñi fekk naa da doon wàll yot fettam mu dir yàlla daal di jam motoon sëkk lam doonoon xàmmeewul ña ñàkk ak ña yor koom ma ñéppay ñëw gore ngor la def jikkoom sa tur wii de danga koo jëf ba tax ñépp bu seede ko xëyoo rek di am góor fii du fay fii ba feenu jëm danga farlu woon sàmmoot musoo def lu diine bañ nuroog Bàmba jëm mag wax te jël mbir ya daal di lëm 1914 doonoon ñetti fan ci Tamxarit la feeñoon ci duniyaa gi mu doon mbégte am na ndam te moom fi Baxdaad ak bustaan moom de booyalul bëggoon lii di Xuraan ak xasiidaa yi jëm kanam soo bëggee fi xam mooy kan dangay xooli ñam fi yar ci am fulla ak teggin te doy loo fi lan fi am dañuy am fi ab yar lool te am ngor te maandu it jikko yi la jox ñam yor ku xool daal di teg bëtam wolof nee na xandeer moom bu dammee ci waar wi kay dafay wàcc Seex Abdu goppam bay na aw sasam 1889 la dem ñibbi aljana murid yépp doon wax naan ku koy wuutu duutu am adduniyaa de yaa xañ ñoot ka daa jiite julli fii te daa waare tey soññee imaam bi de xëy na dem fama bakat géebur wax ca Qur'aan jannan ko xool Sëriñ Abdu Xaadir Mbàkke jooyloo na waaju gëm na buru yàlla dollee fay te sàmmit njaboot gile te yàggal fi sañ seex mi mu uf ñii di ay rakkam na fanqit lu doon luy lor te xëccit lu doon yiw te xéewali sax naataa ngelaw pakk bum fa jëm damay ñaan ci buur bi man mu may mat de xel mu jub ma sax dàkk cig bind ak di way njeete ñépp xam damay ñaan ci buur bi man mu may mat de xel mu jub ma sax dàkk cig bind ak di way yeete ñépp xam salaatan wa tasliman ala xayri mursalin mahal ali wal ashaabi Seex Abdu am na ndam salaatan wa tasliman ala xayri mursalin mahal ali wal ashaabi Seex Abdu am na ndam xeeti ko ku faatu it ñu wooyi ko Bàmba ko wax nu topp ko ngir ku mu jullee nga dem jinaan kon nag bu nekkee fii fi nun dinu defal li gën ci nun nu war di sant yàlla nun manoon na ko wàcce feneen